yaay dama contane ci mom tay yaay ni ma defal sopor koor bu am jom modou ngey wote allo allo serie ça va ma ngi ni ma ngi ci jam bu baax namunaala yaa ngi ci jam naka koor gi fofu ay way seri bo ñewon fi bondo ko fi dina gëna neex de ah da ngay liggé wacce go wa ba ci kanam kon ñu déggante namuna la nak ok ñu déggo inshallah ah wa man goni gi jox na ko mu nan ko juroom ñaari fan ma dé ko muy waxtaan ak jëkkeeram bay xaxataay jamm koy amna man kay lama def xana da leena boole far ben lima ko jox mu nan ko juroom ñaari fan da señ ba dañi mon juroom ñaari fan mu ne mes ni mën tej ki ka da melne lañ ko jox sa da ko gëna bolé ak jëkkeer mu nan ko ba ci kanam séri ah dama koy wo ba xam laaj ko ba xam nan nako sax nak mo gën xalé dañu mus bo démé ko tour dama koy wo laaj ko ba xam mbay ngo kay kay e dom way ay amo ma jam rek yaay wa mbay safara si mala joxone kéro nan nga ko juroom ñaari fan dang ko xéli juroom ñaari fan nan ko comme nama la ko waxé won nan nga lepp kon ba safara sa jeex wayay nan nako ni nga ko waxé juroom ñaari fan yépp la ko nan giso nanon na ci sa kanam non no yaay dafa xamul sax yow dafa nga ni yaay fan yi yépp lu ni mu teggal mako ci kër gi jek jek dem inel boutelu safara nan ma dang koy nan ndax pour bu afé amé do te bes bu ne mu xass ma fi ne ma mëno am do safara li duma ko nan de man doomi njambur la mer bi de wourna yalla xamuma sax mom dal daf may seen ni rek ndaysan te xamuma lim ci def ba tax mu may forcer minute bu ne mu laaj ma ndax nan nga ko amna lu ci xew waye du ndaysan ni ngay toge ni bu suba ma soti la ci douce ba ah man de xale bi waye yow señ bani mon bu ko nané juroom ñaari fan abal ma gone gi ñew na ne nana nan nako waye man de len na ma jaaxal ci gone gi da gam diine de gone gi de heure bo teude yang ko deg ci negam ba muy julli rek ak werd su deful dara mi ngi tok fi yor kamilu alquranam bi di jang ki motax luma ko debi ni du dem ki luma ko rokku mu genné ko ndax dafa xam yo xani man xamumako ndax gone gi fi lay tok yor kamil bi di ngono rek ki de lamiy jang motax lu ñew rek bu ko nané du ko jeriñ dara mer bi de dafa xamul ne lima jang ci alquran lepp ar sama bok mom la gëna man ci alcorane bay ko man rek man dal dina koy ñaanal jamm fu mu toll ak doom ak mbolim ci